بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل بلطف li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey jii dama koy tàmbaleek le quotidien nee na immigration clandestine les nouvelles filières djihadistes maanaam filières yu yees yi nga xamante ne moom la djihadiste di jaar ngir rek mën a yóbbu wala sax te recruter ñi nga xamante ne ñoo leen di taxawul ci yenn gox bokk na ci ay sergents recruteurs font miroiter des emplois aux candidats au départ jëm ca la nga xamante ne moo di candidats yi ñuy jël ca fa jël ñi ñuy jël di leen yóbbu ci gaal yi ñooñu leen ñoom la ñuy jël yenn saa yi di leen recruter ci wàllum terrorisme ak wàllum djihadisme bu ñu sukkandikoo ci le quotidien mi ko xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci bés bi le jour la mu xëyee tey nee na mise en circulation du train pour le Magal une reprise des réserves benn ko tàmbali la waaye nag am na yenn yoo xamante ne ñu ngi ko ci xaarandi ci wàllu gunge ngir lépp gën a mën a mucc ay bu ñu sukkandikoo ci techniciens yi ñu ngay alerter nee na nag impossible de rendre opérationnel un train en 2 mois maanaam ci lu toll ñaari weer rek nga mën ci dawal train ci lu nekkoon ab chantier loolu mënul nekk bokk na ci un risque de rouler en période de grande influence jamono jamuy daw sax nit ñi dañuy sakkan lool bokk na ci wàllum màggal ak ñi nga xamante ne ñoo di doomu aadama yay teew train bi na mu war a dawee ak sécurité ba ca war laaj nag gunge Malick Ndoye di DG bu CFS moom nee na on a pas mandaté wala sax on a mandaté un auditeur des trains avant de les autoriser à rouler am na ñenn ci ñu seen xam-xam màcc ci wàllu dawuk train ngir ñu xool seetantal ndax lii di saxaar si mën na daw wala déet waaye tamit kii di Samba Ndiaye di DG bu GTS nee na toutes les conditions techniques et humaines sont réunies en tout cas lépp lu jëm ci wàllu technique ak ci wàllum nit daal dina yemb ba rek train bi mën a daw ci nu mu gënee mucc ay bés bi le jour loolu la xëyee tey ñu dem ci Walf Quotidien la mu xëyee tey dafa dem ci njiital parti ba woon di Pastef di Ousmane Sonko nee na parti bi nag daal dinañu samp seen plan B keneen koo xamante ne war na mën a wuutu kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba ñu yaakaaree ne narta mën a bokk ci élection yi ñu jëm ci présidentielle yu 2024 Walf Quotidien ñëw ci ñum ci xëtam bu njëkk wàllum soble si ba léegi coow li daal di jeexagul bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien nee na comment éviter les pénuries récurrentes naka lañ mën a def ba mën a fàggasndiku ci ñàkkuk soble si ñuy nemmeeku ci sunum réew Walf Quotidien xëyee na ko tey ñu dem ci Sud Quotidien nee na docteur Diallo Diop confirme Pastef docteur Diallo Diop mooy li ma leen junj sànq ci njëlbeen moom nag nee na Pastef am na kenn ku maanaam plan B bu mu mën a teg ku war a mën a taxaw ngir mën ko jiite bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ci présidentielle yu 2024 yi ñu jëm ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di grand place la mu yégal ci grand place nee na les mouvements plaidoyer de Bougane à Fass Boye ki li nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany ak kàddoom ya mu yëkkati ca Fass Boye ngir ñañu teg loxo toll ci fukk ak juróom ci doomi gox ba ñu mën leen bàyyi ñu mën a delluwaat ci seeni njaboot bu ñu sukkandikoo ci grand place mi ko yégal tey ci xëtam laas la mu xëyee tey nee na Anta Babacar Ngom vent l'espoir ci présidentielle ba tey ci lay des nee na Anta Babacar Ngom ak daluk xel waaye tamit la mu fas yéene taxawee ngir da daan baatu askan wi ci présidentielle yi ñu jëm lan la indi ci wàllu daluk xel moom laas xëyee na ko tey ci xëtam bu njëkk Mansour Faye et sa délégation bénie par le xalif Mansour Faye demoon seeti xalif général des Mourides Serigne Mountakha ak fii liggéey bi toll ci wàllum saxaar seeg dem ak dikk gi nee na nag kii di xalif général des Mourides daal dina ko ñaanal laas xëyee ko tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci le regard la mu tijji ci ay gëtam nee na le somptueux but d'Elimane Lam keneen koo xamante ne daal dina wane jéegoom ci sampuk stade ca gox ba nekk lu ñëpp doon xaar di Elimane Lam mi nga xamante ni inauguré na benn terrain foofu la ca Liberté 6 mu daal di ko joxe jagleel ko ndaw ñi nekk lu ñëpp doon xaar moom le regard ci la tijji gëtam di xool ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di le soleil la mu xëyee tey nee na Gethsémani là où Jésus a été trahi fa nga xamante ne fa la yonte yàlla Insa
daal di amoon ay jafe-jafe ñenn ñi nga xamante ne ñoom àndoon ak moom daal di ko war moom ci la ñu defal tey génn gëstu ngir ànd ak ñi nga xamante ne di bërëb yu sell ci mbokk chrétien yi jamono ji di dem di fa maanaam di fa aji bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil mi ko xamle tey ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Direct News direct la mu xëyee tey nee na sortie des avocats de l'État, Macky enterre le projet jëm ca Pastef ak lii di projet yi ñu tegoon ñii nga xamante ne ñoo di avocat yu état bi ba ñu génnee ngir tontu ci wàllu taxawaay ak ñi leen di sànni xeer nee na Macky nag daal dina enterrer projet bi ban projet la mooy projet Pastef ak la ñu mébatoon ngir def ko ci présidentielle yi ñu jëm moom Direct News ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi la mu xëyee tey nee na il est sûr et certain que Pastef aura un candidat. Diallo Diop moo ko xamle comme ni ma leen ko junjee woon sànq nee na théorise un autre plan au-delà de Sonko nee na am na beneen plan bu ñu teg boo xamante ne moo nar a remplacer kii di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi ci xëtam bu njëkk. jamono jooju lu toll ci junni ak ñaari téeméer ak ñaar fukk ci ñu signé benn pétition ngir tontu téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yi nga xamante ne ñoo daal di taxawoon ngir ñu mën a libérer kii di Ousmane Sonko ak ña ñu àndal. yenn ci ay intellectuels yi amoon genn pétition bu ñu lancé woon téeméer ak ñeent fukk ak ñaar signé woon ko pétition boobu dafa am ñeneen ñu leen tontu ci ay intellectuels toll ci junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ngir indi tontu xamle leen ne am na yeneen intellectuels yu fi nekk yoo xamante ne ànduñoo ak yéen seen gis-gis bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi mi ko xamle ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Peuple quotidien nee na. ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay way tukki yu jaarul yoon teer nañu foofu la ci Espagne gaal gi ba léegi ak araftu yi ñu ci def yépp ak ñi ciy ñàkk seen bakkan terewul ba léegi gaal gaa ngay dem li koy firndeel mooy ne ñaari téeméer ak ñaar fukk daal di nañu teer ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay nit daal di nañu teer foofu la ci Espagne jaaree ko ci géej gi ci gaal yooyu comme ni ko Le Peuple xamle ni ci xëtam. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di Libération tey la mu libéré nee na une terrible affaire de vengeance wàllum fayuntoo ak wàllum kujjee genn soxna gu wuyoo ci Seynabou Faye ak doomam moom la wujj wa daal di sotti ndox mu tàng fekk leen fa ñu toog sotti leen ndox mu tàng Libération libéré ñu ko tey jii di ko xamle ci xëtam. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di critique tey la mu critiqué nee na en tout cas junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ci wàllu tontu jagleel ko ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy ay intellectuel di téeméer ak lu teg yi nga xamante ne ñoo maanaam téeméer ak ñeent fukk ya signé woon lu toll ci junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk daal di nañu indi ak tontu ca ñoom juróom-ñett fukk bokk na ci ay universitaire lañu ak juróom ñoo xamante ne ay recteur lañu moom critique xamal ñu ko tey ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Tribune la mu yéegal tey ci Tribune am la Tribune nee na pour sauver la production agricole il faut une centrale d'achat et des coopérations loolu kàddu yi Bougane Gueye Dany la ngir indi tontu waaye tamit ngir indi saafara ci jafe-jafe yi ñu nekkee ci wàllu mbay mi jamono jile nee na buñ ci bëggee indi saafara d'abord dañu war a tijji ay centrale d'achat foo xamante ne mën nañoo jënd lu bari lu askan wi soxla te mu mate leen waaye tamit ak lëkkaloo gu mucc ay boo xamante ni na amul njeexital ci askan wi. Tribune loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ousmane Sonko et Macky Sall ça radicalise ba léegi Ousmane Sonko la mu jàppoon bàyyi ko waaye kii di Macky Sall tamit ak gouvernement la ñu jàppoon bàyyiwuñu ko moom Tribune yéegal ko tey ca Tribune am ba tey indi coowal diggante président Macky Sall ak diggante Ousmane Sonko. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di L'Observateur moom la mu observé tey jilee nee na les lignes vont bouger loolu kàddu yi Aly Ngouille Ndiaye la jëm ci ki nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall war a teg mu war a jiite Benno Bokk Yaakaar maanaam candidature bu président de la République candidat bi mu war a teg ci Benno Bokk Yaakaar moom Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na ci kàddoom moom la mu xamle nee na je n'ai pas de raison de penser que le candidat de Benno ne sera pas moi waruma mën a xalaat ne candidat bu Benno du man waaw awma droit sax di xalaat keneen ku dul man rax ci dolli mu ne le point sur la campagne
et les grands projets agricoles jëm ci wàllu campagne gi ak jëm ci mbay mi lañ ci war a taxawee ak la ca nekk lépp ci ay questions yu mu daal di tontu moom Aly Ngouille Ndiaye ñëw na ci ak ñun ci l'Observateur ci xët mu njëkk mi. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di lii quotidien la mu wax ci lii nee na la réponse de plus de 1000 intellectuels sénégalais au groupe de 142 téeméer ak ñeent fukk ak ñaar intellectuels yi yëkkati seen kàddu ngir naxarlu yenn ci ay jafe-jafe yi ñu nemee ko ci réew mi bokk na ci mbirum Sonko yeneen ñu toll ci junni ca ñoom jamono ji daal dinañ indi seen tontu ci xët mu njëkku lii quotidien journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram moom laa koy ndar keppaat tàggat yaram tey la mu xamle nee na il est le prince di jaraaf mi nga xamante ne jël na coupe du Sénégal ca final ba ginnaaw ba mu daanee Stade de Mbour lu toll ci ñaari bal ci benn moom stade ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk nee na final jaraaf Stade de Mbour 2-1 maanaam ñaari bal ci benn la ko daan moom stade loolu la xëyee tey nee na nag bii mooy fukk ak juróom benneelu coupe boo xamante ne jaraaf daal dina ko yëkkati waaw bu mu ko doon xaar bu yàgg boobu ba léegi mu daal di ko amaat moom journal stade loolu la xëyee tey waaye tamit doomi Sénégal yi nga xamante ne wane nañ seen bopp ca bitim réew bokk na ci Jackson ca Chelsea mu ngay gën di fesal boppam Ismaïla Sarr moom it foofu le ca Marseille ba muy soog a dem ba tey daal dina dugal butam wane fa ak xarañtaam loolu la stade xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar moom lay daal di ndar keppe di sunu lamb nee na Gris Ama envisagé en janvier 2024 diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé ñi war a bëre ci janvier 2024 nee na Modou Lo Ama du 5 novembre Luc Nicolaï en roue libre jamono ji Luc Nicolaï ak nam cay doxalee diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé mi ñu xalaat ne janvier la ñu ko jàpp 2024 Modou Lo Ama Baldé 5 novembre la ñu ko jàpp nan la ci Luc Nicolaï fan la ci Luc Nicolaï toll ak la mu cay jëfee jamono ji moom sunu lamb ñëw na ceeg ñun di ñu ko xam léegi ci xëtam bu njëkk loolu moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi. عند بابك يا جليل